A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shalli wa sallim sarmadan ya Allah ala nabiyyina wa man walahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yëpp di jiital si nuyoo bi jëwriñ liggéey bi Cheikh Abdou Lahad Ka ak mboolem waram xam-xam yi fi joxe bind di ñu laabire seen xam-xam saa yu nekk ak mboolem ku nekk ci daara ji. Di tuubalaat ñëpp rek di waxaat ni lii des koy def ci ndigal rek waaye buñ sañoon moom fii buñ fi nekkee teewlu sax xam naa ni ëpp nañ ko kon nekk fi rek sax daanaka day ëpp si ñun mateewuñ ko ñun ñu ngi dellu di tuubal ñëpp. kon ñu ñëw ci ñu bindu tey bind ñaar woye ak coowaan ñu gën ko xam ci tubaab voyelle ak consonne. woye ak coowaan la tudd ci wolof ndax ginnaaw bu ñu xamee abacada bi looy yenn woye la tudd ak coowaan. looy ñaari xaaj lañu woye ak coowaan yi ñooy woye yi juróom-ñeent lañu muy a i u e e o yi ci des yépp ay coowaan lañu boo ci génnee juróom-ñeent yi mooy yi ma tudd léegi yi ci des yépp ay coowaan lañu tudd. kon coowaan yi day doon 21 coowaan yaa ngi nii b c d f g j k l m n ng ñ p q r s t w x y. kon lépp di fanweeri loy. jàngoon nañ abacada bi ci biir abacada bi dafa am loy yu tudd woye yeneen ñi tudd coowaan. coowaan yi ñoo ëpp woye yi 21 lañ woye yi juróom-ñeent lañu. woye yi day taxaw taxawaayu maska ci làkku arab niki ci làkku arab ba boo commencé ak a day nekk ba nga mas ko i mu nekk bi nga mas ko u mu nekk bu nga mas ko e mu nekk be nga mas ko ak e mu nekk bë ca it naka noonu nga mas ko aw mu nekk co nga mas ko ak e de nga mas ko ak e mu nekk de ak ñoom seen ba mu jeex. coowaan yépp boo ci jël rek nga mas ko ak woye dalay jox lool mënees na ko dégg. woye yi day taxaw taxawaayu maska ci làkku arab niki ci làkku arab ba boo commencé ak a day nekk ba nga mas ko i mu nekk bi nga mas ko u mu nekk bu nga mas ko e mu nekk be nga mas ko ak e mu nekk bë ca it naka noonu nga mas ko aw mu nekk co nga mas ko ak e de nga mas ko ak e mu nekk de ak ñoom seen ba mu jeex. coowaan yépp boo ci jël rek nga mas ko ak woye dalay jox lool mënees na ko dégg. kon tàggatu bu njëkk bi génneel woye yi ci loy yi mën a bindal dafa am ay woye am ay coowaan waaye woye yi laa la ci laaj. tàggatu ñaareel bi génneel coowaan yi ci loy yi ma indilaat la ay loy laaj la ci bii yoon ay coowaan laaj la itam looy z ak v fan lañ bokk ndax bokk na ci njàng wala fan lañ bokk. lii nga jàpp ko bu baax muy e bokkul ak e niiral waxoon naa la mooy exemple wala misaal. baatu fel bokkut ak fel ndax fii e la fee day doon e. kepp bokkut ak képp baatu boppam la képp baatu boppam la waaye fii dafa doon e fee nekk e kon ñaari loy yooyu bu leen jaawale. bokkul itam ak e niral kër ak ker bokkul dër ak der bokkul ndax fii nga am fee e
bokkul ak o. kol baatu kol mooy kol gi ñuy koloo ak koli. koli aw sant la ndax fii ola fee o soo koy wax sax da ngay dégg fii ko nga am fee ko. bon ak boli nekk ba tey o ak o. baatu bon ak boli o boo koy wax sa tuñ yi day gàtt du tàlleeku jëm kanam waaye o boo koy wax nag day gën a booloo daal di jëm ci kanam o. tàggatu solal ci diggante yi o wala o. ci mbind mi fépp fu ma def rëdd day wane ni am na loy wu ci yées loy woowu nag o la wala o waaye soo ma dégloo di nga xam wan loy nga ci war a bind. déglu ma kon ma jàng ko. koppin dina lekk sombi ah boli gu sew de la yor. abu koli kori la judd wala lolli ma baamuwaat ko. koppin dina lekk sombi ah boli gu sew de la yor. abu koli kori la judd wala lolli. tàggatu solal ci diggante yi o wala o. ci mbind mi fépp fu ma def rëdd day wane ni am na loy wu ci yées loy woowu nag o la wala o waaye soo ma dégloo di nga xam wan loy nga ci war a bind. déglu ma kon ma jàng ko. koppin dina lekk sombi ah boli gu sew de la yor. abu koli kori la judd wala lolli ma baamuwaat ko. koppin dina lekk sombi ah boli gu sew de la yor. abu koli kori la judd wala lolli. kon loolu moo nekkoon bindu tay bi ku ci am laaj rek maa ngi koy déglu tàggatu gi ku ko def mu yónnee ma ko sama kërug bopp jërë ngeen jëf. tàggatu gu mujj gi bindal waat yi waxoon naa la bu fekkee benn baat la ñuy wax bu fekkee ñaan jëm kaw ay waat la ñuy wax ndax yu bari la kon ñu dem. gan gëm geño gerte gént. ban bëñ bew bég béy. asalaamaaleykum kon ñu jéem a def ab tënk ci li fi jaarul ci tàggatu yi waaye ñu ci bari dikk nañ ci jafewul woon ñu ci bari ñëw nañ ci te liñ leen laajoon yëpp def nañ ko nañ ko waroon defee. sew-sew bi ci amoon rek mooy ñaari loy yi ma laaj te jànguñu ko woon muy loy the ak ve ci tubaab man laajoon leen fan la bokk. question piège la maanaam dëgg sërëx la woon rek ndax ñaari jànguñu ko woon te bokkul ci abacada wolof kon amul ci loy wolof yi mën naa ko laajoon noonu rek mu nekkoon dëgg sërëx kon laaj yi ni mel ngeen koy faral di sóoraale ci laaj yi jërë ngeen jëf.